الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. مبوكي نيغي سانت بروم بي سبحانه وتعالى دي جولي دي سلمل دي سونو سانغ محمد صلى الله عليه وسلم اكي واكرم اكي صحابام ام نيب نيولين دي دينك سونو باب راغال يالا اك توپ يالا موي سخ كي نديغال باي تير يالا واخ سي القران ني yen nit ñi na ngeen ragal borom bi subhanahu wa ta'ala, na ngeen ragal seen borom bi nga xamantene ni na mo leen bind ci benn bakkan moy adama. Mu bind ci bakkan bobé soxnam Hawa, mu genné ci ñaar ñoñi ay goor ak jigen ñu bari lool. Yalla waxane na ngeen ragal yalla mi nga xamantene ni ne dana len laaj seen digeunte, dana len laaj seen mbokk, te yalla momi kuy fuglonte la ak yeen. Yeen mbokk yi nañ xamne ak tertange ak naax say ñal na toñ kat yi ak reey reey lu kat yi fi ci aduna ak ci alakhirah. Tola li lu wer la, li sunna si yalla la, so xamantene ni ne doxalon nako ci kaw mbindefam yi. Yalla wax ci alquran ne wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima in akhdahu alimun shadid. Yalla ne nake ni la jappe won dëkk kaw yi nga xamantene ni ne dañ daa tooñ, ña ko dëkkee nii laa leen jàppe woon ba ñu mooye yàlla wedd yonentam. Ne ko noonu itam noonu laa leen di jàppe yéen it waa dëkku kaw yi, su fekkente ne nii ne yéen a ngi tooñ seen bopp di weddi yàlla, di moy yàlla, di weddi yonent yi. Te nañ xam ne jàppug yàlla lu metti lool la, lu tar la. Kon alkandek toñkat yi loolu lu am la, te li leen yàlla dikk dana ñëw, te lu jage la itam inna mawidahum subhu alaysa subhu bi qarib. Yàlla nee na seenub dikk suba la, te xanaa suba nekkul lu jage. Kon bu guddi goo gis dana masa bëccëg dana mas a ñëw, lëndëm goo gis itam ak leer dana ca mas a àgg. Yéen jaamu yàlla yi, bu ñuy xool ci mbiri nit ñi tey ji, danañu gis kéemtaan lool ci tasaaro goo xamantene ni ne tooñ tasaaroo na ko. Ñu gis borom kër di tooñ soxnaam te amu ca lenn lum cay ragal, baay di tooñ doomam amu ca lum cay faale, doom di tooñ baay amut lum cay faale, commerçant di tooñ amut lum cay ragal. Ne ko noonu itam liggéeykat bi di tooñ amut lum cay seet. Ne ko noonu itam buur bi di tooñ amut loo xamantene ni ne moom la cay seet ca ñam yilif. Ne ko noonu itam ki am doole di tooñ ki néew doole te seetu ca dara. Ne ko noonu itam responsable bi di tooñ ñamu yilif te seetu ca dara. Te yàlla wax ne wa andhirhum yawma al azifati idhi al qulubu lada al hanajiri kaazimin ma lil zalimina min hamimin wala shafiin yutaa. Yàlla nee na yow yonente bi salaam sallam, na nga xupp nit ñi ci bisu yawma al qiyaamati bu jege bi, donte jàpp nañ ne dafa sori, nañu fàttaliku xol yi nga xamantene ni ne
dañuy xoli jami sa bo xamantene ni ne yekati ku na bax ci den ya ba aju ci pud ya boba de danañu gis ñu fess del ak mer danañu gis ñu fess del ak titange waye fofé nañ xamne togn kat yi amuñu fa jégañalé amuñu fa andando amuñu fa kulen di tinul yalla de ko nangul tinu goge kon liñuy waxtane moy toñu soxna ñeel borom kërëm yeen jaamu yalla yi nañ xamne togn liñu minon day joge ci ku am doole jëm ci ku neew doole wala mu joge ci sam jëm ci lamuy sam waye gis ñu muy joge ci ku neew doole jëm ci ku am doole té loli nak pour ñu man ko léral faaw dañu joxe ay exemple ba ca ñëk moy yow soxna ci na nga xamné bayyi top sa borom kër ci lepp lo xamantene ni na dog moy yalla gennuk top yëkëti sa baat sa kanamu borom kër jallu ko baat yu diis lolu ci toñu soxna borom kërëm la yalla mi nga wax ci alquran ne الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فاعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا يلا نينا goor ñi ño am sañ sañu wañi jigen ñi ak sam leen ci jaglel gi nga xamantene yalla jaglel na leen ko ci defal leen ñu yor kiliftef gi ak ngeneel li ak ci li nga xamantene ni na joxon nañ ko jigen ñi muy ak cyan ak dépense mu joge ci seeni alal nañ xamne jigen ñu bax ñi jigen ñu jum ñi jigen ñi tanku ci yoonu l'islam ñoñi day ay top kat yalla lañu ñoñi day ñuy wattu leen yalla wattu loolanu ta moy li nga xamantene ni ne ñom dong ñoo xam ci seeni borom kër waye jigeen ñi nga xamantene ni ne dañoo gennu top bo amé na ngeen leen waar su fekkentene ni ne waar goge am na njariñ na ngeen ci yam bu amul njariñ na ngeen leen gaddaay ci lal ya moy na ngeen leen sori ci lal ya su fekke am na njariñ su amul njariñ nak na ngeen leen yar waye su fekke top nañu leen ci ben ci yoy yi bu leen leen togn di jall ci lenen yalla de mom ku mag la ku kawel nañ xamne bokku na ci toñu jigen borom kërëm mu bañ ko satisfaire lolé togn gu mag la te yonnate bi sallallahu alayhi wasallam newona sa bo xamantene ni na goor wona soxnam ci lalam mu bañ mo fanane mer malaika yi dañu fanane diko rebb ba kero suba di jot ñu abi hurayra mi solo hadith bi ne lu tax malaika yi diko rebb ndax togn gi nga xamantene ni na mom la togn mo tax malaika yi diko rebb kon jigen na xamne genn ci keur borom kërëm ci lu dul ndigalal borom kërëm ci togn la bok yonnate bi sallallahu alayhi wasallam waxna ci hadith bo xamantene ni na ibnu abbas moko solo mune amna genn jigen go xamantene ni ne ci giro khasam la bokon ñewna ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow yaronte bi sallallahu alayhi wasallam man de jigen la jo xamantene ni na awma borom keur te dama bëgg sey lan moy akki borom keur ci soxnam su fekkentene ni na man nako ma dem sey suma ko mënul ma tok baña sey yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko akku soxna akku borom keur ci soxnam moy sa bu ko soxla ci bopam don ta fa nek ci kaw gelem mo nangul koko muna bokku na ci ak borom keur ci soxnam mom moy mo baña joxe len ci bir keuram ludul ci ndigalam mo wone sa fekenteene ni na joxe na dara ci ludul ndigalul borom keuram bakar ba ci kawam lay wacce waye yol ba ci kenen lay dem bokku na ci ak borom keur ak soxnam mom moy mo baña genn kër gi lodul ci ndigalam su fekkentene ni na genn kër gi ci lodul ndigalam
na xamne malaika yi ñu koy reub ba kéro muy delu ci wat wala muy tuub ba ko ñentel moy jigen warna xamne lorange gum tek borom kërëm wala njaqare gum ko tek wala jaxle gum ko tek lolé ci togn la bokk ndax yalla mi ngi wax ci alquran ne والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا يالا نينا نيغا خامتاني ني ني داني توغ جولين ني غور ني اك جولين ني جيجين ني مو خام توغ غوغي توغ لا غوني ييب سي خول ولا توغ لا غوني ييب سي يارام سي لودول لو خامتاني ني ني بكار بو خامتاني ني نيوكو ديف نينا كو خامتاني ديف nga loli de gaddu nga bakkar bu bon gaddu nga aw dural wu bon wolen nañ juromel ba moy jigen na xamne weddu weddi ñepp borom kërëm ñako sante ci togn ko la bokku ah yonent yalla bi tudde nako kufranul asir moy weddi andagi mo waxat ci benen ci hadith ne man de won nañ ma safara ma gis na ñafa upp ay jigen lañu ta la leen fa yobbu moy wedd ñu ne ko ndax dañuy wedd yalla mu ne dedet dañuy wedd and gi di wedd ñek gi nga xamantene ni ñi ngi leen koy defal mu ne so leen defale su fekkentene da nga leen defal ñek diirup jamono benn bes ñu gis ci yow dara dañuy wedd ñek gogo yépp juroom ñaarel juroom bennel ba moy na jigen xamne sa bo xamantene ni na boyal na batam ci goori jambour wala muy wone taram ci kanamu goori jambour wala muy wax wax jo xamantene ni ne day tax goori jambour yi diko baye xel loli ci togn borom kërëm la bok juroom ñaarel ba na jigen xamne sa bo sonale borom kërëm ci ay dépenses yu 10 yo xamantene ni na nekkul farata rawatena ci xew xew yi nga xamantene da cey bëgg tew te muy tax goor gi di gaddu ay bor yu metti wala ay dépenses yu metti loolu ci togn la bok ne ko non itam bokku na ci togn jigen ñeel borom kërëm mu jëw borom kërëm ci ay mbokam wala mbokki bopam wala ci ay jaganyalem loolu togn gënu ko fete kaw bokko na ci toñu jigen ñal borom kërëm muy fexé numu rambaaje digënté mom ak ay mbokam wala digënté mom ak ñaari wajuram té loolu itam ci toñ yi gëna metti la bok ndaxté da koy bëgg pous ci muy moy ay wa ay wajuram ci muy daggu mbokam té yonnante bi sallallahu alayhi wasallam né wonna ñatta ngi ni duñu gis yalla bu kërëga yowmal qiyamati bokku na ca ko xamantene ni ne da nga moy sa ñaari wajur nako non itam waxna ci benen hadith itam ne xana duma len wax bakkar yi gëna reuy ci bakkar yi bokku na ca bakkar yoyé moy sa ñaari wajur la bako fukel moy jigen na xamne sabu xasse mbokki borom kërëm mo xam ñaari wajuram la wala ay rakam la wala ay magam la lolé ci togn la bok ndax lolé mën na yobbi borom kërëm mu bañ mbokam yoyi té nit amul lopi mbokam té yalla da ko digal ngir mu rafetal ci ay mbokam rawatina ci ñaari wajuram yalla ne wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa lā tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā yalla ne yow doomu adama sa borom digal na la nga kennal ci jaamu gi nga kennal yalla ci jaamu gi yalla digal na la itam nga rafetal ci sa ñaari wajur rawatina nak suñu deme ba nek ay mak boba bu len dektal genn kaddu gu nakari wala nga len di wax li gëna tuti ci kaddu gu nakari moy wof wala nga len di jëf ju nakari moy nga len di gëdd waye na nga wax ak ñom
waxju tay waxju ney waxju waxju neex اسال الله سبحانه وتعالى حسن خاتمه اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكل اسرائيل المسلمين السلام على رسول الله وعلى اله وصحبه والاه اما بعد انا بني سانت بروم سبحانه وتعالى دي جولي دي سلمال كي نتر صلى الله عليه وسلم ين جام يالا يي ماغي واخك بيب سخنا بو خامتاني ني نا داي توج بروم كرم خانا دو فاتليكو waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jimu waxne ayyam imra'atin matat zawjuha anha radin dakhalat aljanna amul ben jigen bo xamantene ni ne borom kërëm dana faatu fekk bamuy faatu mu gërëm ko ludul ne dana dugg aljanna batay ma ngoy fatali waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jimi waxne so fekkontene ni ne dana digal kenn musu jotal kenen kudul yalla kon dana digal jigen musu jotal borom kërëm te ma ngi wacc ki nga xamantene ni na bakkanu muhammad mi ngi ci loxom na jigen du joxe aqi boromam ludul ne dafa joxe aqi borom kërëm donte dako laaj bopam fekko mi ngi ci tebu geleemam bu mu ko tere bopam mang koy fatali batay wax yaronte bi sallallahu alaihi wasallam jimi wax ne so fekkontene ni na dana digal kenn musu jotal kenn kon ma digal jigen musu jotal borom kërëm ngir ak juray jo xamantene ni na amel nako ko mo waxane jigen do xam ne xitu ngam yalla lulul ne dafa jox borom kërëm akam ba mat sekk donte dako laaj bopam fekko ci kaw geleemam itam dafa wara joxe bopam ma ngi fatali soxna ci waxu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jimi wax ne qolal yow soxna ci ban nga bok ci ñaar ñi sa borom keur nekkul lulul sal janna mba mu nek sa safara ya tan nak yow ban nga ci doon ci mujjantal gi yow soxna ci fexala nek de bok ci jigen ñu bax ñi nga xamantene ni na dañu gagné aduna ak alakhirah comme ni ko yonnate bi sallallahu alayhi wasallam waxe ne aduna lepp banex la waye banex bi gën ci banexu aduna moy am jigen ju bax am soxna su bax nako non itam yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ngi wax na ne xana duma len wax li gën ci li nga xamantene ni ne nit ku bax dana ko denc ñu nako akay munam moy jigen ju bax sa bo xamantene ni ne dawal na beutam ci ñu ci mom dana gis ci mom lu ko contane lo sa bu ko digale dana ko top ci ndigal lolé sa bu ko wone gannaaw dana ko wattul bopam wattul ko alalam kon mbok yi soxna yi lolou moy ndenkan yi ñuy ñaan yalla yalla may ñu soxna yu bax soxna yu xam seenu rôle ci société bi ndax ñom ñoot warlo yar xalé yi yalla nañu yalla may ño xamantene ni ne danañu xam xamé ba mëna yaré mëna tégué ci yoon wu baax rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar allahumma ruddana ilayka raddan jamila aqulu qawli hadha wa astaghfiruka